képp koo xam ne dafa bëgg te lépp amadi li ñuy tuddee belende maanaam te lépp xam nga te lépp lan lañ ci jublu maanaam te nit te jinne te rab te saytaane te bépp xeetu ndeg ment boo xam ne buy lore la da nga leen a bëgg te defal lii may bëgg a wax de xam naa bu ma ko waxee dënn yu bari dana rëcc ndax jàppoon nañ ne lii kenn du toog ci rajo di koy wax da ngay bind watiini ba naasi xaaral ma limal leen ko watiini ba naasi ngay bind mbokk li ma leen di bëgg a wax doy na waar da ngay bind suratul tiin suratul xalaq suratul xadr suratul bayina suratul silsal suratul hadiyat suratul xaarixa suratul takasur suratul xasri suratul humasa suratul fiil suratul xoresh suratul mahun suratul kawsar suratul kafirun suratul nasr suratul masad suratul ikhlas suratul falaq ak suratul nas watini banasi gis nga mbokk mi boko bindé ba nopi def ko ci cin doyna war boko bindé ba nopi def ko ci cin wutal cin lu yam rek cin li ñi tangale café jërul cin lu reuy amna ñu bëgg lu reuy da nga naan cin ñi dem wut mbara def ko ci cin boko defé ci cin nga tok ci sa digub lal nga sango ko fa lal bi da ngay wut lu melni xéetu mbuus nga lal ko ci nga wut sa ben dara bu weex nga lal ko ci ko mbuus gi manam lu melni xéetu laltaay rek xam nga laltaay num tuddu laltaay tuddul laltaay lal toy la tudd manam ab xalé li nga koy lalal ngir bu touré ndox mu yem ca motax dañ nan boko lalé rek mu daldi toy motax ñu tuddu ko lal toy légui nak ñu dem naan laltaay ngok légui nak bo jëlé mbuus nga lal ko ci lal bi dem leen jëndi mbuus gu yaatu bu ko defé nga lal ci darab nga tok ci digg safara bi jërul muy bëri genn walu litre rek doyna lu mëna toy sa yaram parce que aajuwul muy soté ko ci lal bi bay wala ngaan laaju ko manam dara bi ngay lal danaka warna mëna naan ndox mi nga xamni du wala ngaan bu ko defé nga tok ci sa digub lal nga sango ko fa billahi wallahi wa tallahi te nga lepp lo xamne luy lorale ci digënté sama ak suuf yeen ñi nga xamne da ngeen soxlawo walum bind mo xam watini banasi bi la wala sax lu xétok menen bind ba ci sax ci walum lu jëm ci mbindum khatim da ngeen fexé ba jokk ak ñun ci numéro bi 75 908 21 78 75 908 21 78 bokku na ci liggéey jabar bokku na ci kor bokku na ci seuf bokku na ci rabak shaytané ak jinné ciatak lepp lu man di doon luy lor doomu adama gis nga mbokk yi ki def li bu doxon ba yem ci jaan te gisuko mu tankam ngir deug jaan ji mom dana ko moytu mom xol nu mu defé bu mucc waye yalla xamna ne du mëna laal aw yaram yalla xamna ne bu demone ba ci digg àll ba itam tassé gaynde ga ci bopam moy jema xol mom nu muy lijeenti ba mucc waye yalla xamna ne sax du ko jema laal manam lepp luy loré da koy daw doomu adama mom waxali wuñ ko manam ko xamne yalla bëgg nako ndayam liggéey mom du la liggéey mom waye ku yalla namma lor mom bu lay liggéey di faatu mom yalla xamna ni bu lay liggéey dang ko julli te liggéey bam la defit du yexi ci yow manam day toj manam fam ko defé rek ci saasi mom fa lay kepp wat ci ko bu fekke da la doon liggéey ngir xagn la sab liggéey mom buy xey ñukoy dak bu fekke da la doon liggéey ngir nga febar mom buy xey di teud